mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tey Médina TV ak collaboration avec A24 ñu ngi fi nga xam ni mooy Grand Dakar nekk centre fi nga xam ne mooy centre culturel bi ñëw seet si fi jeex jàmm muy waaj bés bu mag muy kañ moo war a nekk war a opposé le 28 finalu CLAF fi moo cee bëri nga xam ne mooy Baye Mandiaye numéro 2 avant tout dañuy nuyu si jeex jàmm na ko jeex jàmm nuyu nañ la. waaw ñoo ngi lay fay di la sant di nuyu gars yi fi toog yëpp di nuyu ñi suivre jeex jàmm yëpp maa leen bëgg di nuyu waa ahlu lamb yëpp di nuyu waa diaspora bi di nuyu képp kuy bëggee jeex jàmm rek jeex maa ngi lay nuyu. jeex ñu lay nuyu bu baax di la ziar bu baax di gis depuis un bout de temps ñu gis jeex jàmm bu nekk ci benn lance boo xam dafa mel lu xaw a wàccat la moo waral loolu. jeex na pour man dara waajul maa ngi lamb rek xale laa nekk sama yoon. mais ñi nga tàmbaloo dañ leen gis ñu yëg yow nga xaw a abaissé xaw a xaar lu waral loolu. waaw dëgg la lamb noonu la. lamb yenn saa boo duggee ci yenn pour yi xaw a safe wala pour yi xaw a tàng gars yi duñu la nangoo jël. wala ñu am coow trop. duñu la nangoo jël yow yaay may sant ñi nga xam ne xëy na du mobiliser wala du genre mel noonu doo ko mën a bëre ak ñoom. kon loolu war a say combat di xaw a yéex gars yi ñoo nangul tàllal loxo. waaw noonu la demee gars yi ci kaw dana war a may booy chance. kon yow da nga tàng gars yi ñemewuñ la. man de loolu laa jàpp. waaw te loolu xam naa mooy li am sax. moo li am da parce que mbër yi gën a tëj ci lamb ñi nga xam ñoo yor lamb ñëpp yow am na foo jaar ak ñoom ñu nga gis ni benn instant tamit la moo tax nangoo def grand contre petit jël ci grand yi. waaw ku bëre 9 combats benn défaite. waaw ku la jëlul ku ne def laa ragal. mais lamb laa bokk noonu la demee rek. sa benn défaite bi ki la ko daan moo la war a daan. waaw noonu la demee. sama daan Ibou Afia noonu la demee. daan ñeneen ak ñeneen. waaw nga war a bëri ki nga xam ne mooy Baye Mandiaye numéro 2 la moo la boole ak moom. Baye Mandiaye bëri wala lan. non lamb moo ñu boole rek. comme que ñun dañoo nekk ci lamb te lamb moo suñu métier. dëgg la di yoon ñuy toog di xaar bu bëri di xaar loo xamante ni xamuñu daan bëre yow wala duñ bëre ak yow. moo tax boo gisee lamb amateur yi soxla rek. te booy tamit namul dem esat da nga jël dogali rek nekk ci leneen. Baye Mandiaye du risque. gisuma ci risque de. lu tax. gisuma ci risque. gisoo ay dernier combat am xale yu bëri da leen freiné. waaw Baye Mandiaye. nee naa la kooku du jàmbaar jàmbaar laa wate woon. mais du jàmbaar. foo ko teg ne du jàmbaar. du jàmbaar. lu tax le 28 dina leer. waaw mais jeex xanaa jeex bu bees dañuy gis ñëw lëkk. le 28 daal dina leer. yaar naa am na 2 face à face yëpp da koo daw mais le 28 mënul rëcc. kon da nga jàpp ni jeex jàmm daa ragal adversaire bi yow. Baye Mandiaye dafa ko ragal waaw. da la ragal. est-ce que du bataille psychologique. non du bataille psychologique. ndax Baye Mandiaye mënul tudd sama tur parce que tapel la. lu tax jeex jàmm gi da koy déranger. mais jeex li nga wax nii fit la wala lan la wala yàqamti le 28 la. jeex yaakaar naa bu ñu doon laam-laamee am na fit wala amul fit sax. combat bi ma jàll war na noo gën a mën a xam jeex. dëgg la noonu la demee kon. combat jàmbaar nga mujjee bëre. noonu la demee tollatuma fu may nekk di wax ku bëre 25 minutes. ak sa moromu gër. yaakaar naa fu kanam gën a baaxee nga dóor. te daw amu ja. loolu gar mi moo koy def ndaanaan. kon Baye Mandiaye na xaar loolu. Baye Mandiaye na xaar lépp. man na fa am lu gën a métti loolu sax. ci 10 minutes lan ñu may mais 10 minutes yi première 5 minutes dina ci daj lu mburu mësul daj ci taal. incha allah ñeme nga jàkkaarloo Baye Mandiaye di sango moom jaaga. man lépp laay def nee naa su ko dee dinay neex rek. kon daal le 28 dañ nar a gis stade lamb ju musul am. le 28 saa bi moo ñëw stade. kon saa bi day yeewaat. saa bi moo yeewaat. mais saa bu tourné daje ki nga xam ne mooy gaynde gi ni muy demee. saa bi rawul dara. kooku aw yoonam nii la. talal ba caaga Njaay. mais fi ñu toll nii géej waaye lamb dafa nekkaat seen loxo est-ce que yaa ngi sóor loolu. ay Balla Gaye ñëppay ne ci ginnaawam. yokk ko doole. man fii ma nekk namu ma dara. lu tax. NGB. waaw Mbawar nekk sa ginnaaw. waaw man lu may xalaat. xale mboor bi. la laay xalaat lan. fii mooy làmb de. fii ay booy ndaw fi nekk ay booy tàng jër. ay booy am ni liñ defagun ci temps bi yàggul sax te ñëpp dañ leen di dégg. mais gars yi dañuy amateur yi dañu naan léegi làmb ji dafa mel ni dafa beddeeku dem ci nga xam ne mooy banlieue bi looy wax ñooñu. waaw ñoom loolu lañ jàpp rek. mais fii am na lépp. fii lépp a ngi fi. fii lépp a ngi fi. waaw mais jeex na nga mel ni ku décidé lan la jeex xanaa da am lu la métti ci làmb ji. non dara métti ma fi. dara métti ma fi. non ni ngay waxee dafa mel ni dafa am lu la métti wala dafa am loo bëgg a faj lan nga bëgg a faj jeex. man yaakaar naa bu may faj mi dinaa faj keneen ku dul Baye Mandiaye. lu tax. parce que yaakaar naa Baye Mandiaye ndox mu seet la rek dañ koy naan rek doon jaaxaan noonu la demee. da nga gëlëm di ko. nga gëlëm di ko rek tëdd jaaxaan. da ci am cër li mu moom lay ñëw jël rek. champion rek la daal. Baye Mandiaye xamul jàmbaar. xamul jàmbaar. non non. le 28. dina am lu ko bett. nee na dafa bëgg a mbapat ak yow nee na du la dóor parce que nee na yow da ngay gëmm loolu la wax moom moo ko wax Baye Mandiaye nee na jeex boo xàccee mu gëmm kon du ma ko dóor dama koy jàpp jàngal ko bëre moo ko wax de. waaw moom bu jàppul du bëre bu jàppul du dóor.
ah mais nee na lay jàpp bëri yow. seeraan na lamam fan la taxawee joxe kanamam na nii kaay dóor di dóor moom du ko def day jàpp ba pare doog a dóor affaire sedd yooyu noonu. duma la may loolu de boo bëggee jure di nga jure boo bañee jure di nga jure far force. nee na bu bëggee jure. waaw mais jeex xam nga lamb ji li des bëreetul ci tey mën nañu xam ci préparation yi ndax am ñu doon dégg naan jeex pareegul bu baax quoi ndax jeex pare na wala parewul. en tout cas jeex pare na. ak jeex parewul. le 28. man yabuma samay mbokk yabuma ñi topp sama ginnaaw. te incha allah la ma fa am dama koy jëli ñaanu ma ci dara. bu ma kenn may dara. noonu ñaata séance nga préparé combat bi. combat bi lu mu laaj rek def nañ ko li ñu yaakaar ñun dinañ ci am ndam rek. entraîné nañ ko ci combat bi. li des ci loxoy suñu borom lañ koy teg. ak wane sama fulla ak sama jëm. ak fi ma war a jëm. noonu la demee. dama la seet woon nga am loo waxoon dama mboor yi daa am lu ñu soxla mooy li nga xam ne mooy roi des arènes dama koy jëli indi ko yaa ngi ci loolu ba léegi wala. man ñi ma sas ñoo bëri. mboor gi dafa ma sas. dëgg la NGB topp sama ginnaaw. waaw Biscuiterie yi. waaw Asalem waa ko ñaay Fass. waa Grand Dakar waa Cambérène waa Parcelles. waa Guédiawaye gi mu dëkk. man àdduna may topp. mais jeex xanaa kon yow yaay Sénégal. jeexu àdduna Sénégal sax dafa ndaw. jeexum àdduna la. Baye Fall yaa ngi lay xaar. jeex looy wax ci combat bi kan ngay woo parce que combat bi dafa xaw a metti te xam nga mbër mu ndaw day bëgg jàppale kan nga ci woo mu jàppale la ci bés bi. waaw ñi may gën a woo mooy ñi taxaw fii senes bi. waaw xale ndaw yi laay gën a woo ji làmb ji. parce que ñoom ñoo may topp. ñoo may topp fu ne. waaw di woo suñu maire tamit ku ci mel ne ñoom maire Mané. ñoom Linsaan. xam nga ay ñoom xemes ñi may toogal añi parce que booy buñ añul ba suur buñ demee stade dañuy taayal. dama bëgg ñu toogal leen ay añ yu neex. yu jaar ci yoon. booy añ ñu dem làmb ji. li des waa diaspora bi ñëpp maa ngi leen woo. di woo waa Alo Dakar yi. waa Parwa yëpp. ku ci mel ne suñu grand Sikkim. ku ci mel ne Ma Abdou ku ci mel ne Issa Mbaye. ku ci mel ne Touba Seck. mafia Alo Dakar bi bàyyiwuma kenn. ku ci mel ne Mbaye Babacar. ku ci mel ne Laye Baye Fall. su ma limee damay juum. waa Pikine ñëpp. ku ci mel ne suñu yaay Nday Ulay moom day sonn suñu combat ku ci mel ne Seer. waa ñaari tali nag ko ñu fuur ba. ko ñu saf saab ko ñu bagaar ko ñu mayta seen ko ñu bëy su ma limee damay juum mais waa NCB bi yëpp maa ngi leen di sas le 28 incha allah ñun ñoo ko fa am xam nga ku ci mel ne Pape Abdou Bey moom tamit ñu ngi koy woo ji làmb ji ku ci mel ne Alioune Sy ñoom tamit ñu ngi koy woo ji làmb ji ku ci mel ne suñu grand Bamba moom tamit day jàpp ci entraînement yi bu baax a baax suñu grand Pek xam nga suñu grand Seydou ku ci mel ne Baye Mbaye Faye suñu mag Noiro ku ci mel ne Sidab Saloum Boy Dakar ku ci mel ne Cikiri Caajo di ko ñaanal yàlla suñu borom fëgaat boppam mu gën a wér ci barke sëñ Bamba xam nga di woo waa gox bi yëpp daal mbëri nekk ci secteur bi yëpp tamit maa ngi leen di woo. mais weekend Grand Dakar la. waaw noonu la demee. noonu la ko naree def le 27 ak le 28. le 27 dañuy ñaanal Boy Dakar suñu borom may ko ndam. ci kaw Valdo ndam lu sedd guy lu neex. comme ni mu ñu ko tàmbalee rek moom moo ñu wan yoon wi fu mu jaar jàll ñu jaar. tracé dañoo ñaanal yàlla ndam xam nga di ñaanal suñu boobu tamit ndam suñu borom ànd ak ñun suturaal ñu. kon daal bés ba daal yooyu la nekk ca lamb ja koy def arène nationale. waaw incha allah Birane tamit suñu booy. di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yërëm ko oy fa suuf ci kawam. xam nga ku ci mel ne Paja tamit. di ko ñaanal yàlla di ko gën a ñaanal yàlla suñu borom oy fa suuf ci kawam. muy combat bu métti ci yéen parce que dafa bëri ay décès ngeen di waaj combat mu métti trop. ñi nga xam ne ñoo ci décès jàllale leen ci ki nga xam ne moo ci télé bi ñëpp dégg ko. waaw métti na trop parce que ay jeunes ñoo fi génn ay jeunes ñoo fi bàyyi ko. xam nga suñu koñ rek. yaakaar naa am na ko fa ngénte dimanche tey ji suñu borom jël ko. xam na loolu métti na moo waral ay open press ak yooyu yëpp ñu mujj ko bàyyi. xam nga kumba tamit mi fi bàyyi soxnaam. di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko xolo muñ. ndax nit ki lu mu bëgg rek. loolu lay bëgg mais yàlla tamit lu mu bëgg saa yu bëggee ab jaamam day ñàkk. dañu ñaan yàlla suñu borom oyofa suuf seen kaw rek boole leen rek ma laagal yërëm. jërëjëf gars yi ñoo ko déggandoo le 27 ak le 28 équipe bi moo aye Grand Dakar moo aye Boy Dakar mooy bëre le 27 buñ ci jógee nag jeex jàmm borom jàmm ji gis ngeen dégg ngeen li mu wax Baye Mandiaye dégg nga waa ji li mu la wax ne la na nga xeex ak moom ba pare balaa ngaa bëre ak moom kon gars yi di leen jox di daje lënd ñëw fi lënd dañuy ñëwaat incha allah seet si fi champion yi dimanche guddi ñëw bu la neex ñu ànd stade ñu fi nga xam ne lënd yaa ñu ko dig dimanche guddi incha allah maa fa am loolu maa fa am loolu maa fa am gars yi da ko déggandoo Baye Mandiaye alwaxaalay naan mais lu mënu jaay nu jën ko gis nga mbaam mu doon tay te dootul tay te sama nijaay daa ta yàqi ne la bu dee dootul day dimanche Baye Mandiaye dee Baye Mandiaye dimanche du rey ko dimanche du rey ko